5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen bu baax a baax suñu mbokk internet ci 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile di fi taataane xibaar wàllu xibaar yi le sax dañuy daal di àddu rek lu ñeel Sweet Beauté ginnaaw nag ba avocat Ousmane Sonko yi daal di déposé rek ab requête foofee ca Cour suprême ñu daal di leen di renvoyer rek ca doyen des juges devant foofee ca chambre criminelle bile Ousmane Sonko moom mi nga xam ne sax moom la ñu tuuma rek wàllu viol bi ak menace de mort te Adji Sarr daal di koy teg ci ndoddam mu mel ni sax moomee daal dinay dem rek ci chambre d'accusation bu cour d'appel nag am yaakaar loolu rek li moomee nag dina rek daal di am lu nu mel ndax ñaar fukki fan ak benn ci weeru février la jàppoon ne sax requête boobee dañ ko wax ni rek irrecevable la ba tax na chambre d'accusation bile moomee sax dañoo meroon ba njiitu Pastef bile daal di rek fay jógee avocat yi nag ñoo desiwaat seen biir rek daal di saisir cour suprême bi ndax mën a respecter délai yañ leen joxoon nag yili xibaar suñu natango yi di source a ñooñu ko xamal ñuy wax ni sax fi mu nekk ni nag li ñuy bañ rek mooy ñu bañ a dellu rek wala wuy ji foofee ca chambre criminelle ndax kile di Ousmane Sonko dafa rek war a affronter ki nga xam nag moom mooy Adji Sarr def rek ab procès ndax loolee mooy jeexal mbir mi dañuy daal di àddu rek dem foofee ca Mbàkke mu mel ni sax jaayum yamba bi nag dafa xaw manqué jamono ji loole nag ñu gis ko rek ca gox ba féete ca département bu Mbacké muy Gossas mu mel ni sax jaayum drogue bile xaw na fa wàññeeku ba tax na sax loole nag la ñu daal di fësal ñile di waa suñu natango yi di Dakaractu ñu wax ni sax kilo yamba bi jóge na rek ci 75 000 daal di dem ci 120 000 mu mel ni sax loole la ñu nemmeeku bu baax a baax la ko indi rek bokk na ci jamono ji nag opération de nettoiement yi ñu amal maanaam di rek nettoyer li nga xam ni moom mooy gox boobee jëm rek itam ca na nga xam ni moom ñoom ñooy def yëfu ñaawteef yooyee ñu saytu leen bu baax a baax mu mel ni lu ñu mel sax moom moo tax nag jaayum yamba bi foofee wàcc bu baax a baax jëm rek ca Touba ak ca Mbacké ndax gis nañu sax ay semaine ngi nii rek ñoom way takk der yi dañuy wàcc rek ci mbedd mi daal di xool rek askan wi waaye itam daal di saytu bu baax a baax yile bërëb